Seigne Mansour nak kenn ko xam ku ko xam moy borom 40 ans 6 mois 6 jours 0 feut Aladjabdou dako wo bu mu ñew mu ne ko togal mu tok mu ne ko Seigne Mansour mu ne ko waaw mu ne ko tay lay wax wa Sénégal yow yaay kan ñepp ubbi sen nopp di deglu sam Aladjabdou lum ko wax ya majma'al ya majma'al bahrayn ana soppe borom daara ji ne len ni man dama ngi ni ya majma'al bahrayn sam mag yow xamantene changer ma air bi ya majma'al bahrayn Aladjabdou neena borom daara ji yow mi nga xamni ya dajale ñaari geejji yow Seigne Mansour ya alamuda ñu yaakar ni Aladji Abdou geejji lay wax Aladji Abdou ni dedet geejju haqiqa ak geejju sharia kiko dajale ndar kep ko moy Serigne Mansour borom daara ji ya majma'al bahrayn ya alamul huda ya alamul huda yow Serigne Mansour borom daara ji yow mi nga xamni yaay drapeau njub fakhral ashirati fakhral ashirati nak ku reey du ko wax te moy askanu demba bunna mbollem li Aladji Malick am yow Serigne Mansour yow lañuy titéro nuzhatal akwani nuzhatal akwani yaay tolu jardin wu univers bi yow borom daara ci ya qurratal aynaini Aladji Abdou neena awma ay nagu beut mais Serigne Mansour borom daara ji moy samay nagi beut ya kamsal ghina bay Aladji Abdou neena yow mi nga xamni buñ nan diw dafa tabé bobu dañu gisul Seigne Mansour borom daara ji ki maye keur yobbu makka jox la dépense buñ la fi bayé di lim ñi tabé dañu joom kuy tabé Seigne Mansour borom daara ji la gëna tabé yittami'ina wa khatimal aqran légui nak tay yi Sénégal dañu wax ni Aladji Malick amul école loloy buzz bi moy mawdu amul école té nitu yalla mo bind nitu yalla mo bind Aladji Malick ko bind lettre nako salamun alaykum hajahu al-ishq wal wudd hadin qad taqadran 'indahu al-misk wal wird salamun alaykum hajahu al-ishq wal wudd qad in khatta hadran 'indahu al-misk wal wird Aladji Malick moy bind lettre nitu yalla bi nako mangi def ci lettre bi façon parfum bo xalat ndax magal la nitu yalla ba lire ko ni deglu len ma tontu Aladji Malick lum wax ila fa'iqil aqrani Aladji Malick neena lettre bi nak mang koy jëmele ci ko xamni kumu masel jamono fete na la kaw maliki dehrihi kima ci nam nak moy jambar gi borom parasolu sunna bi bayu serigne babakar mami serigne habib si mansour cheikh sayyidil hadji malik ya'udu salaman taba laysa lahu hadd motax mam mansour ni nak jamono ngi ñew dana am ño xamni Aladji Malick galen di deranger kon wal munkiruna maqamahu hasadan lahu mam wal munkiruna yeen ñi mënta désirer mawdo Aladji Mansour ay wax de buma ken yob wal munkiruna yeen ñi mënta accepter Seydil Hadji Malick yeen ñi nga xamni fuñ tuddé mawdu seen kanam yi fulu way xam leen ni Aladji Malick mi li ne ci mom du ci mom Aladji Malick yalla ko jangalal bopam wal munkiruna maqama wa hasadan lahu mam mansour neena yeen ñi nga xamni yeena mënta désirer mayu Seydil Hadji Malick hasadan lahu waxuma la da ngay na iñaan mais yeen iñaano leen da ngay na iñati wo leen da ngay na iñaan ñañi bëss waye Aladji Malick yalla ko talal bopam sarubu aidal ajz bil idhan Senegal bo bañe mawdo da ngay sonu xam nga lutax moy bo julle fajar mba timis lo fat say nopp deg allahumma salli wa sallim ala aini rahmat wax len ko ci kaw sam yaqtatul mutahaddiqati waw markaz al fuhum wal ma'an najub aisha صاحب يا قرباني البرق لا صاحب وزو أربع خمال يصل لكل مطار من البهر والحواني عن نور كلام الذي مالت به الكون كالحاجة بأمكنة مكاني
اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها هرس الحقائق عين المعافيات وامصراتك من الصب اللهم صل وسلم على ثلاث اقبيقك العظم افادتك من تلك احاطه النور المتلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها لأصوات مام ألين جي إيه كسب مام سيد الحاج مالي جفلني نوما كالك مام ألين جي الله مام ألين جي yow tijima bax mam aline gay dañu denc seyd el hadji malik ba ñibisi tijil ma ça c'est bien fait dañu denc seyd el hadji malik ba ñibisi waaw mam aline gay ni alhadji malik duma ko joyé ay rangogn ay khasida la koy joyé ñu ne ko lokay joyé mune iza nahnu jina nahwahu min ta iza nahnu jina nahwahu من تعلمين أنا سوف سيد الحاج مالك نيلني واي إذا نحن جئنا نحو من تعلمين مام ألين جي نينا بنيو مسانا بغ خم خم بنيو ست سيد الحاج مالك وجدنا وسهلا دنو ينو فك على حاج مالك نك كو ديسپونيبل لينا لم يشدد سامداني لي تي وخم المريد رك وخم المريد وخم المريد mam mansour neena alhadji malik boko bagne poson la ci yow poson demal wa huwa sa'd muridi waye aybu la yalla natto ba nga beug alhadji malik mam mansour neena taxe ñel na la kam lil ilahi hadai min al ubdaini mam alhadji malik neena bari na ko deraper ray bi bo fexé ba teggu wat ci ray bi yalla ak alhadji malik eh wa man li fan lañuy jëlé té bi ihraj al haqa'iq nasahan ko xamni mo ñuy jangal xalaf yu leer yi wa man li fan lañuy jëlé té bi tadras al kitab wa musnadi serigne budul delo téré alhadji malik la wa man li fan lañuy jëlé té bi basil al fiqh ñuy jangal fiqh wa nahwi ñuy jangal nahwu منطقي ديو جانغال منطق بياني ديو جانغال بيان معانيها لولو بايو سيغن بابا كاديين بيم سعيد جانغال فاسون ومن لي فان لا نيو جيليتي بين اجيمين كوني جانغال سين نجيمي ومسلين متحبين جوغلين تخاو مودا مونيو سول اصلان سيد الحاج مالك يا مصر عرادا شيخ الحاج مالك من يا مصر سيرة البدر مقوداي وعلي جرجف سام جرجف سيرين بي نيغي لاي نيانال